jërë ngeen jëf mbokki internet di nuyu nañ leen bu baax ziar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours seen bi bu fekkee gan nga seen bi aboneel nga bës ko la notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni daal dinay wàcc léegi muy ab xibaar boo xamante ni mu nga jóge foofu ca présidence ñu yëgal nouveau premier ministre bi nga xamante ni kii di président Bassirou Diomaye Faye daat na koy tabb ni ki tey jii di le 25 mai 2026 yemook ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn kii di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu limogé son premier ministre Ousmane Sonko ni ki le 22 mai 2026 yemook aljuma depuis boobu ba léegi nag moom mi mu ngi daal di door di nommé waat beneen premier ministre bu bees maanaam ki nga xamante ni daal moo wuutu kii di Ousmane Sonko foofa ca njiitul gouvernement ba daal dina koy tabb kii di Ahmadou Al Amin Lo moom la daal di tabb premier ministre ni ki tey ji ci altine ji yamook 25 mai 2026 foofa ci présidence daal la ñu daal di xamle ne kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay tabb Ahmadou Al Amin Lo ngir mu daal di jiite gouvernement bu bees bi nga xamante daal namm na koo tabb ni ki fan yi ñu daal di jëm ginnaaw moom mi nag di Al Amin Lo ñu daal di koy tabb moom nag ñu gën koo xam ci Al Amin Lo moom daal mu nekk ab sénégalais ñu gën koo ràññee nag ci côté économie ak administration moom mi nag avant muy nekk li nga xamante ni moo di premier ministre rek nekkoon na ministre ci gouvernement bu kii di Ousmane Sonko moom itam nekkoon ministre d'État auprès du président waaye itam chargé woon li nga xamante ni moo di suivi du plan Sénégal 2050 moom nag moom mi expérience am mu ngi ko gën a ràññee ci wàllum finance ndax avant muy nekk politicien avant muy dugg ci politique carrière am mu ngi ko doore woon ci BCEAO banque centrale bi nga xamante moo daal di ëmb lu toll ci juróom-ñetti réew maanaam 8 pays de l'UEMOA moom mi daan na ko gérer foofa ca bitim réew foofa ca banque centrale des 8 pays yi nga xamante ni moo daal di tënku ci UEMOA moom moo ko doon gérer moo ñeel li nga xamante ni moo di wàllum franc CFA poste bi la nag nekk poste clé boo xamante ni moom daal di woon na koy occupé nekkoon ci directeur national de la BCEAO pour le Sénégal moom mi daal moo fa teewaloon wala moo fa nekkaloon Sénégal moom mi di Ahmadou Al Amin Lo ginnaaw loolu nag moom mi nekkoon patron foofa ca BCEAO pour Sénégal nag la fa daal di woon nekkal mu nekk ab poste boo xam ne nañu ko jàppee ab poste stratégique mu géroon li nga xamante moo di wàllu monnaie ak li nga xam moo di stabilité financière et les relations avec les banques commerciales moom nag xam-xamam màccoon lool ci wàllum finance publique kon jamono ji daal li ñu jàpp mooy moom mi xam-xamam daal dinay màcc ci li nga moo di wàllum finance publique ñeel li nga xam moo di à l'intérieur jamono ji nag wala rôle bi nga xamante nag amoon na ko ci gouvernement wu kii di Ousmane Sonko moom ci 2025 lañ ko daal di tabboon ci président bu Diomaye Faye ginnaaw ba nga xam daal dinañ koy nommé mu nekk ab poste boo xam da ko doon piloté ñeel Sénégal 2050 ñu ngi ko doon wax tout à l'heure mu nekk plan de développement du pays sur lu toll ci 25 ans moom nag la nga xam moo nekkoon liggéeyam ca li ni mel mooy dañu assurer li nga xamante ni moo di ministre yëpp di appliquer bile plan di plan Sénégal 2050 moom dafa nekkoon di contrôler lu ni mel ngir nag ministre yëpp daal di respecter plan Sénégal 2050 bile moom moo ko doon vérifier waaye dañu wër di contrôler itam ba xam ndax ñu ngi am lu koy bloqué wala déet boo amee leen lu koy bloqué moom moo ko doon saytu di poste boo xamante ni daal mën nañ koo jàppe poste la bu doon contrôler waaye itam bu doon dox ci li nga xam moo di coordination bi ñeel ñi nga xam te ni moo di ministères yi waaye nekkutoon ab ministre classique moom mi di Ahmadou Al Amin Lo jamono ji nag moom daan nañ ko addu ci moom lu bare bari daan nañ wax ci moom ci ay visage yoo xam ne dañu expliquer lu mel ni économie bu Sénégal moom daana ci addu ci lu gën a met moom nag daana rassuré ay jamono daana rassuré wala sax mën nañ ne sax bi mu daal di toogee daana addu ci li nga xam moo di dette du Sénégal bi ñeel li nga xam moo di dette kese bi ñuy wax moom nag moom la mu ci daal di xamal mooy ab restructuration moom du ci daal di am moom la mu doon mooy restructuration à court terme la doon xamal waaye itam doon na joxe ay points sur l'état réel des finances publiques pour calmer les rumeurs ci ak tënk rek moom mi di Ahmadou Al Amin Lo moom ab démocrate la mais nekkutoon ab politicien
de terrain mu nekk itam l'homme du président pour gérer li nga xam moo di l'argent, la planification et le suivi des grands projets. moom sa nomination nag jamono ji nekk li nga xamante ni moo di premier ministre. moom nag day daal di wane que ni ki di président Diomaye Faye daal daal dinay wóolu compétence bi nga xamante ni moom mi di Al Amine Lo daal dina koy am. compétence bi moom daal waral na kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di koy tabb ngir nag mu daal di jiite li nga xamante ni moo di gouvernement bi ci jamono ji. kon daal li ñu mën a jàpp mooy Ahmadou Al Amine Lo daal moo daal di nekk premier ministre bu Sénégal ni ki tey ji lañ ko daal di tabb ko tabb di président de la République Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu dàqee son premier ministre Ousmane Sonko ci jamono jooju la daal di tabb nag ki nga xamante ni moo di Ahmadou Al Amine Lo. moom nag biñ ko daal di tabbee am na yeneen réaction yoo xamante ni daan na ci am ndax nemmeeku nañ ko itam ci kenn koo xamante ni daal dinay réagir ginnaaw bi nga xamante ni nag daal dinañ koy nommé muy kii di honorable député Guy Marius Sagna. moom nag daal dinay réagir moom mu ne dafa nekkoon invité kii di Ahmadou Al Amine Lo nekkoon directeur national de la BCEAO pour le Sénégal, Moustapha Kassé président de l'association sénégalaise des économies, moom Guy Marius Sagna nekkoon coordinateur du front non au APF waaye itam nekkoon membre de la plateforme pour la souveraineté. moom mi nag nee na moom monsieur Ahmadou Al Amine Lo mi nga xam daan na koy xam le 3 mai 2018 ci ab débat boo xam daan nañ koy organiser foofa ca RFI. moom nag mu doon ci RFI ci ñu doon wax ci li nga xam moo di l'instrument néocolonial lañ doon wax ñeel li nga xam moo di wàllum franc CFA. moom la mu jàpp mooy nag kii di Al Amine Lo nga xam nekkoon directeur national de la BCEAO mu nekkaloon ko Sénégal. moom nag est bien entendu moom nag la mu daal di wax mooy mii di Ahmadou Al Amine Lo mi daal doon na défendre bu baax a baax li nga xam moo di franc CFA bi doon gëm leen daal franc CFA bi nekk na lu baax a baax monnaie bi bu baax a baax la. moom président Bassirou Diomaye Faye nag mu ne c'est pourquoi depuis avril 2024 moom nag doon na poser question bi la doon wax naan naka la kuy défendre li nga xamante ni moo di franc CFA di néocolonial di nekk ci li nga xam moo di exécutif bi rawatina ci parti politique bu mel ni PASTEF di prôné li nga xamante ni moo décolonisation monétaire. kon daal mu jàpp ne kii di Al Amine Lo amul woon place. moom nee na avril 2024 la ko waxoon la doon posé question bu ni mel naan naka la Al Amine Lo mi mën a nekkee ci exécutif bi te moom mi le nekkoon ci ñiy défendre franc CFA di néocolonial. moom na mu ko mën a défendre ci jamono joo xamante ni parti politique bi di PASTEF di prôné li nga xam moo di décolonisation neel monétaire bi le moom nee na loolu daal yàgg na di ko poser question. ci jamono boobu moom nag nee na nomination bi nga xam daan nay am ni ki tey ji di nomination premier ministre bu Sénégal moom nag ne rassuré wu ko dara amu ci benn rassurant boo xamante ni yal na ko sur l'apparition du franc CFA sur notre souveraineté à l'écart du FMI. kon mu mel ni daal moo amul yaakaar benn yoon ci nomination bu ni mel ñeel li nga xam moo di franc CFA waaye itam souveraineté à l'écart du FMI. moom nag nee na lii ce n'est pas un changement. moom jàpp ne lii nekkul ab changement maanaam le fait que ñu teggi fi ki nga xam moo di Ousmane Sonko daal di fay teg Al Amine Lo moom jàpp ne lii nekkul ab changé méthode. moom la mu jàpp mooy lii la ab camp daal kii di président Bassirou Diomaye Faye changé pour mener li nga xam moo di ay dissidence yoo xamante daal jàpp na ne président Diomaye ci loolu la nekk waaye nekkul ni da doon changé li nga xam moo di méthode pour xool naka la ñuy def pour développer Sénégal waaye dafa daal di changé camp pour xool yan méthode la mën a doxewaat yan stratégie la mën a doxewaat lu wute lool ak camp méthode yi nga xamante ni moom la Pastef doon doxee rawatina kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom lañ tàbboon mu nekk premier ministre li daal kii di Guy Marius Sagna moo ko xamle. kon daal la ñu mën a jàpp mooy Guy Marius Sagna moom amul benn yaakaar ci ministre bu bees bi nga xam daal dinañ koy tabb parce que nag la mu ko daal di jota woon daal moom jàpp ne lii le mënul ànd ak ab changement boo xamante ni bokk na ci gëm-gëm yi nga xam ne Sénégal am na ko rawatina coowul FMI li nga xamante ni daat nañ koy fësal lool bu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni Sénégal am na ko digganteem ak FMI ci wàllum restructuration ke ca aju kii di Ousmane Sonko fi nekkoon daal di woon koy bañ tey ñu daal di fay kii di Al Amine Lo mu fas yéene prôné lu ni mel ñeel xam-xamam nag màcc lool ci wàllum économie ak ya ca daal di aju. kon daal la ñu mën a jàpp jamono jile daal mooy kii di Al Amine Lo moom lañu daal tabb premier ministre bu Sénégal mu fas yéene wuutu ki nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko ci boppu gouvernement bi. jombul ne fan yi di ñëw moom dana fësal li nga xamante ni moo di ab gouvernement bu yees bi nga xam moom la daal di na ma am dal.
ñu leen sant baax di leen gërëm te rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun comme niñ koy waxee saa su nekk rek bu fekkee gan ngeen ci seen bi da ngeen di abonné ngeen bës cloche de notification bi waaye itam ngeen di ko partagé ba jeneen mën ci daal di jot ndax daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar saa su nekk ak waxtu wu nekk rek lépp loo xamante ni daal dinay wàcc ci penc mi comme xibaar rek daañu leen ko dégtal ci nu mu gën a yaatoo ba ngeen mën ko daal di comprendre itam ci nu mu gën a yaatoo kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo daañu ñëwaat ak yéen ànd ak yéen ci nu mu gën a yaatoo jërë ngeen jëf